maa ngi nuyu ñëpp di fay ñëpp ñu nuyu waa àdduna. waaw sant yàlla bu baax sant Cheikh Abdou Karim Mbacké ma yaakaar. macha allah tey ñu fekk la fii ci Momo Dieng muy tëgg mercredi nga xamante ne artistes yu bëri duñu ko faral di jouer tey moom mu tëgg ñu gis fi nag nit ñu bëri ñëw fi macha allah ndax nga ko jàngatee. kooku mooy booyam dëkk bi Momo Dieng. lay wax nii. artistes yëpp Momo Dieng mooy seen papa. waaw man fecc kanam maa ko lu neex. artistes yëpp. mooy seen baay. waxuma la ban artiste moo ñëw dem tëgg arena na dem. mais wuy ma arena bi nag gars yi ñu ngi wax naa ñi naan du fees ñi naan dina fees ñi naan du am ambiance doon spectacle naka nga jàngatee. bañ a fees ban artiste moo ñemee yaa may dégg ban artiste moo ñemee dem tëgg arena nañ dem arena nii nee de du baaw mu ne du vote du fii nu mu ko wax du faay de na artiste yi ñeme. kon kenn ñemewul foofu. kenn ñeme Momo Dieng mooy seen papa ñun ñëpp Momo Dieng moo ko ñeme te Momo Dieng mooy seen papa. mooy seen baay daal. waaw artiste Momo Dieng mooy seen baay. nañ nangu Momo Dieng mooy seen baay bu baax Momo Dieng mooy seen papa ñun ñëpp. d'accord baax gën mun a joxe kase. yaata ñëpp bëgg ñëpp. macha allah. waaw ba tey ci biir arena boobu noonu ci laay dese li bu mu jeexee coow di bëri na loolu ñi nee nañ Momo Dieng dañ ko seetaan ñi nee nañ Momo Dieng maanaam dafa dem ba ci biir jaay ay otoom jaay ay këram lu ne wax nañ ko pour mën a jël li nga xam ne moom moo di arena bi yow en tant que fecckat am ndax nga jàngatee loolu. xam na ni soo amee ñaanu yaay am ñaanu baay am ñaanu mag Momo Dieng lan lay jaay ay oto Momo Dieng dafa am ginnaaw Momo Dieng du jaay oto ndax xob bi dafa rafet Momo Dieng day jàpp du juri nodd yéen vidéo nodd mu seen ko ji moom mu fekk Momo Dieng si kaw seen ma nit mun na bañ a dem si sëy mun a dem si kenn soo amee ñaan waajur di jàpp du juri ak sëyu tubaab loo woote day fees de na Momo Dieng loolu laa am baax gën ban artiste moo ñemee na artiste yi gën ban artiste moo ñemee dama tëgg arena artiste Momo Dieng mooy seen papa muy neex muy naqal saf na ba noppi mooy seen papa lu neex. macha allah bu ngeen jógee arena fan ngeen teg seen bët. boo déggoon Momo Dieng dina dem dëkk bu ne xam nga ni sooy tëgg day njëkk a tëgg sa dëkk Momo Dieng moo njëkk a tëgg arena. c'est mu ko wax comme 21 comme moo fa njëkk a tëgg Momo Dieng. xale yi bëgg ko comme moo def yéen nangu Momo Dieng dafa amu woon tànn day bàyyi xale yi jël seen wàll. non j'aime pas xaw ma artistes yi. ñu tëgg ko 21 Momo Dieng dañuy may tuuti. ñu tëgg ko 21 fi nga ay xale lañ. ba ci sama papa bu ma kenn dugal ba ci sama papa mu doon ku baax. kon si di ngay waxal. ñëpp samay papa man Momo Dieng mooy sama papa ak Pekaay Mbaye. ndax yow nga ñëpp seen papa la ñu Momo Dieng ak Pekaay Mbaye sa papa. waaw Momo Dieng ak Pekaay Mbaye ñooy sama papa ndax su ñëwoon laa mun a amee xaalis. kon ñu si des duñ fay. ñu si des feccewu ma damay wax dëgg lu may dem jox sama yaay jee sama yaay du ko sutura am man mii yaa ngi gis. xam nga ñëwu ma kenn. maa ngi def jongom ñëwu ma kenn. yaa ngi def sant bu waaw def sama gerefaat bu baax. macha allah def sama boobu kalaas. jongom ma waaw. xam nga ñëwu ma kenn lu ma am sama yaay laa koy bokk Momo Dieng moom ko jox ak Pekaay Mbaye. ok ñu jëm ci fi nga xam te moom moo di ci aar bi ngeen nekk actuellement mu nekk aar bu doy waar di nga dégg lu ne nga am papa am yaay am ñu nga xam nekk ñi ngi sa ginnaaw bu ñuy wax yenn wax ci fecckat yi est-ce que doo def dara. non fecckat de am na ñu diñ am na ñu man moo damaa diñ man séentuma keneen man lu mu guddi sama ginnaaw nday bay laay fanaan wutuma appartement. yow jëloo appartement yow. jëwuma appartement wutuma appartement yow dugal sama compte soo jëlee sama compte samay vidéo yëpp saf xorom yëpp suñu kër la kër Ngéwal dañuy teg ceeb bi ma jug di fecc suñu kër gee laa am jëwuma appartement jëwaan ma appartement suñu kër gee laa am. su ma amee ñaar de bokk sama yaay su ma amee deux bokk sama yaay jëwuma appartement dana amaguma jëkkër doomu Géwal laa man laa ñaan yàlla am jëkkër fees deew ma bëgg laay gën suñu ko guddi ñëw fajaam waa kayis. mais est-ce que parfois booy génn guddi di ñëw fajar maanaam nit ñi duñ la taxi yenn yi maanaam duñ la jàppee duñ la xool yeneen. ma sama yaay moo may jël oto wa sama papa. d'accord waaw ko xam na ko loo neex ma faama ma kenn sama yaay moo may jël oto wa sama papa sama papa sax mooy ànd ma dem jëlee ma oto sama yaay maintenant sama xol sama yaay ñaan dama ma si sëy dama ma si kii sama yaay ñaanu waajur doy na ma barke Cheikh Abdou Karim. actuellement ngeen nekk ci aar bi nga xamante ne bii tey on peut dire que ne ku wanewul say cër rek bokkoo gis nañ ne léegi sax yenn fecckat yi dañuy yéeg ci kaw seen sax di wane seen cër yi pour mën a am doole noo jàngatee lool. nit bi ne day xalaat war na am doom ba war na dem sëy na fecc bi du continuer Mamadou moo wane sama caw
waxuma keneen. mais bii passé arena Dakar arena bi ko sol ko kii na de. non damaa jëte kii saa def ko ci bànn xam man bànn géew laa. xam nga bànn géew laa. xam na lëmbekat maa si gën a doon xaar su ma ñëwee ñoo ñëpp dañuy xaar. man bànn géew laa waaw. am na ñu bëri ñu naan fecc bi ngeen di fecc lëmbal bi ay Ndeye Ndiaye Bane ak Awa Bane waa kër Bane ñoo ko moom. yow d'accord nga loolu. ah ma doomu géewal laa du ma bambara du ma soose du ma ñaago du ma séeréer doomu géewal laa. bambara yi kon moom ñu lëmbal. ah wax ba xam bambara yi ñoom. Ndeye Ndiaye dafa non ñoo Ndeye Ndiaye dañuy mën a lëmba ni doo soxla ñoo Ndeye Ndiaye dañuy mën a lëmba macha allah Ndeye Ndiaye suy lëmba reeree tam macha allah Ndeye Ndiaye dafa baax Awa dafa baax waaw. waaw da nga ñoom ñooy numéro ma sama bopp laa gëm ma àdduna maa si dàq lëmba maa si dàq fecc. lu neex lan la luy kaa bi. waaw. ñu seetlu tuuti arena gars yi nañ ne woon artiste yi leen dañuy boycotté Momo Dieng te gis nañ ni benn artiste lañ fa gis mooy Fidi lan moo waral loolu nee nañ dafa xuloo artiste loolu dëgg la. Momo Dieng amul temps boobu sax Momo Dieng amul temps boobu Momo Dieng la xam na ñëw mu ka fa yow reetaan na yow temps boobu la amul Momo Dieng amul temps boobu. waaw te sonoo maam mu ñëw daam seen mi ngi fa ñëpp ñooy fa Momo Dieng amul temps boobu. mais lan moo tax ngeen artiste ay Sidi Diop Bass Thioung ak ay Mbaye sa papa keneen ak keneen lan moo tax ñu ñëwuñu. waaw xam naa jour dañu war a dem si même jour programme day bëri ah du dëgg waaw. mais ñoo gis ni Wally Seck dem na Dakar Adidas Arena artiste yëpp defal ko ay surprise defal ko ay même génne ko morceau son te kenn defalul Momo Dieng dara kenn jàppale ko ci dara. waaye c'est que Momo Dieng mënu ma dugg seen diggante ndax ñoo bokk say maam. mais dañoo xuloo ñoom ñaar. ah xaw ma si dara de. dañoo xuloo yow. dara nga yow dañoo xuloo. yal na yàlla jubóo de ma sama bopp laa gëm de yal na yàlla jubóo de. ayca lan mooy sa dernier cas. man waaw. maa ngi ni doon xale. artiste nañ ma bàyyi xel. sa bés bi la tu wax. waaw sama bis bi le 3 maa ko moom. yéen si internet yi nii laa ko tuddee xam nga kon jeex na. parce que Cheikh Abdou Mbacke si internet yi laa tuddee sama ku doon si internet rek Ndeye Diouf yow la tuddee programme boobu. macha allah lu mu tëgg tango baaxul si internet sama tànn bee yéen laa ko tuddee sama tànn bee damay def saga Momo Dieng saga Pekay Mbaye le 3 Guédiawaye marché bees sama waa kon bëgg ma. àdduna bépp ñoo koy waaj le 3 yéen laa ko tuddee. ah le 3 lan la. le 3 la jànguma nag xaa sama ménager nii ne. le 3 le 3. waaw ah le 3 janvier. man le 3 ngay tëgg ban le 3. le 3 bii yow. février mooy ban. ah sama ménager bi jànguma. ah jànguloo. jànguma. fekk nga yàq sama jàng ak dama bi le 3 waaw. le 3 février. damaa jànguma nag. doomu Momo Dieng damaa jànguma nag. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.